mbokk yi seetaan la différence TV asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaarewaat bu baax di leen ndokkeel bu baax di bëgg ci ànd ak ngeen di ànd ak ñun ci la différence TV ñuy jéem a def différence maanaam di waxtaan ak yéen ci tolluwaayu jamono di waxtaan ci actualité yi. dafa mel ne bañ dooree ba léegi njàngat yi ñu def yi ci ëpp ci actualité yi la ñuy waxtaan. jombut buñ demee ba ca kanam danañ gën a yaatal angle bi di ci waxtaanee ay yeneen njàngat ci tolluwaayu société bi ci yennat yi nga xam ne ñu ngi koy dund te ñu yaakaar ne danañu amal njariñ. maa ngi leen di feddliwaat sama kóllëre ak yéen rawatina suñu xarit yi nga xam ne yépp ñu ngi abonné ci la différence TV yemuñ ci waaye ñuy partagé waxtaan yi di ko wéttalante di bëgg lool ci seeni nuyoo ak seeni ziyaar bu ma limee dinaa juum. mën naa ci jiital ci nuyoo yi suñu sëriñ Abdou Mbacke Daarul Moxti sëriñ Abdou Mbacke bu bàyyi Seex Xaddi moom laay tooñee sëriñu procès bi ndax digganteem ak le premier ministre Ousmane Sonko waaye digganteem ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye digganteem ak ñu bari ñoo xamante ne fal nañ leen maa ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar noonu it laay nuyoo sama xarit honorable député sëriñ Cheikh Thioro Mbacke di ko ndokkeel bu baax ci màggalu Mbàkke Baari gi nga xamante ne nii ñi ngi ci tam am ci taxawaayu am solo wax dëgg yàlla ren mu bokk ci am yéene yaatal ko lool yaatal ko itam dalal ci ay xaritam bokk ak ñoom yi nga xamante ne moo ci am yépp ñu ngi koy ndokkeel di rafetlu taxawaayam ñoom ñaari jëmm yooyu bu ma ci sukkandikoo mu yóbbaale mboolem sëriñ si ndax politique muy aspect bi ma bëgg a waxtaane tey dafa doon bunt boo xam ne dañ koo xaw a seexlu ndax liñ ko tooñ baat bi dañ koo sëflum attanu tooñ ko lool teg ko ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu ñaaw la ba nga xamante ne nit ki buñ ko bëggee xas sax dañ ko naan politicien nga yow politicien rek nga te kat politique moom di lu am solo di lu baax bu fekkee ki koy def na ko ni mu ko war a defee moo tax bu ma geesoo gis ci ku mel ne Serigne Cheikh Thioro ak ñi ko ci jiitu woon ci Serigne si tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Ahmad Tidiane si Al Maktoum waaye jaar ci Serigne Cheikh Mbacke xam nga ne Serigne Cheikh Tidiane si Al Maktoum amoon na parti politique dañuy wax sax ne dem na ci élection am na yoo xam ne sax dañ naan ndax gañewul woon réew mi ak yi nga xam ne moo ci aju ala kulli xaal yàggoon nañoo indi benn décomplexe ci nutu daara ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ am ñun ci seeni tànk la ñuy jéem a jaar ci fànn gi ñu féete moo tax léeg-léeg ñu toog di waxtaanee tolluwaayu jamono ci politique wala ñuy waxtaanee tolluwaayu jamono ci àdduna ak ni muy doxee nit mën na koo seetaan sax daan ne oustaz léegi da ngay wax ci politique wala oustaz léegi da ngay wax ci nàngam ma ne li may wax nii moo toog di firi alquran wala di jàngale xadis wala di jàngale fiqh man moom laa yemale damay jàpp ne rek baat yi ñoo wuute waaye jubluwaay bi mooy wax lu amal njariñ nit ak defar nit ak jubbanti ko. am naa kenn ci sama ñi ma àndaloon màkka maa ngi leen di nuyu bu baax waa le groupement Xaadim Rasul Voyage ci njiital sëñ Moulay Seck soxna Astutal ak ñi ñu àndaloon ñëpp am na kenn ci soxna yi nee na damaa dugg taxi dégg la ngay wax ci rajo bi ngay wax ci politique mu daal may woo téléphone ne ma waaye yow oustaz nga wala kuy wax ci politique nga man bi ñu àndee ci màkk gi damaa yaakaaroon oustaz nga moom jàpp na ne ndekete ki nekk oustaz moom wërta wax ci politique wërta chronique ma ne ko ah kay oustaz laa waaye chroniqueur laa léegi sax chroniqueur laa far léegi nag chroniqueur gannaaw chronique kii def chronique moom mën na koo wax ci turu mën naa chronique ki diine mën naa chronique ci politique bu ñu bëggee tàqale diine ji ak àdduna ma ne kon loolu baaxatut ndax wala tansa nasibaka min ad-dunya loolu mooy li am moo tax ma ne ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan jàng diine bu ñu am complexe ci wax leen ci pénc mi waaye bu ñu complexe itam ñun bu ñu agsee ci loo xam ne alxuraan da koo wax wala xadis da koo wax wala ñëwoon démb dund ko ci wàllu politique ñu tudd ko niñ ko war a tuddee wax ko niñ ko war a waxee jàngale ko niñ ko war a jàngalee loolu dana nekk loo xam ne wax dëgg yàlla lu am solo lay doon. mu mel ne fànn googu bu ma koy jàngat dinaa nuyu bu baax Cheikh Yérim Seck seetaan naa ko ci ñaari plateau yu tegaloo yoo xam ne mi ngi wax ci livre boo xam ne da koo bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi moom ku ci wax ku nekk war nañ laa ndokkeel rawatina boo amee yéene wax ci lu baax rawatina boo amee yéene tontu àdduna ci gisiin wi nga xamante ne am nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax damay bokk ci ñi nga xam ne dañ koy encouragé
ci lef moomu encouragé ci liggéey bu réy boobu nga xamante ne mi ngi koy jéem a def ñaan borom bi mu nangul ko waaye jéggal ko lépp loo xam ne njuumte la ci. loolu daf ñoo indi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci sanwu politique bi maanaam ñu di ko tudd ci politique bi jamono yi lu bari ndax premier ministre Ousmane Sonko dafa wax ne royuwaayam ci politique mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est-ce que wax jooju mu wax moo taxoon tubaab bi jàppoon wala jote woon ak Serigne Touba Seexul Xaddim ndax tubaab bi muy jël sëriñ bi di ko yóbbu am na ay jàkka yu ne ci réew mi nit ñi di julli jumaa di julli àjjuma di julli waxtu yu juróom amoon na daaray alxuraan yu fi nekk nit ñaa ngi doon aji màkka ñi ngi doon dund seen diine kon lan moo doxoon digganteem ak tubaab bi yooyu lu mat a jàngat la mooy jël yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam def ko muy sa royukaay def ko muy sa modèle xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al insaanul kaamil maanaam mooy nit ku mat nit ku mat ki mu doon moo tax mu am ay dimension yu bari yu daje ci moom dimension rabbaaniya gi al ubudiya bi léeg-léeg day yóbbaale dimension politique bi day yóbbaale dimension sociale bi day yóbbaale dimension chef d'état bi te yooyu yëpp dafa daje ci moom moo tax yàlla royloo ñu ko di moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ko bëgg a roy wala nga bëgg koo def muy sa njiit parce que réew mi nit dana wax ne man socialiste laa di roy njiitu socialiste yu mag yi nit di wax ne man démocrate laa di roy njiiti démocrate yu mag yi nit di wax ne man communiste laa waaye nit bu waxee ne man islamiste laa ñu yaakaar ne l'islamiste mooy takk ay bomb l'islamiste mooy tuur deret l'islamiste mooy koo xamante ne nii dafa doon koo xamante ne nii dafa doon nitu ay ma ne déedéet l'islamiste mooy nit ki nga xamante ne nitu jàmm la mooy nit ki nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam même xare yi mu jot a xare sax yi cëpp dañ koo provoqué maanaam provocation moo ko indi waaye nekk na màkkatal mukarram ñu di ko bundu xataal kaay ma wax la ci dimension politique gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne daawa bi lépp politique la daawa bi lépp politique la bu boobaa mbubbum politique dootoo ko solalati costume wala karawaat xëy na kon da nga koy xas waaye bii paa da nga koy solal grand mbubb wala nga solal ko jàllaabe wala nga solal ko loo ko solal xam ne du mbubb moo xam ne mbubbum ay la yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci wàllu takkum soxnaam sax am na dimension politique boo xam ne feeñ na ci ndax yaatal lef mi nga xam ne moom la doon jàngale keroog bi mu tàmbalee woote bi xëyut rek dem ci pénc mi taxaw maanaam lu jiitu muy taxaw ak waa Màkka naan leen yàllaa ma yónni ca jabalu Safa alayhi salaatu wasalaam daawa na waa këram maanaam li ko gën a jege nekk ci benn cercle bu xat boo xamante ne foofu la tàmbulee loolu mooy processus maanaam teg benn méthode teg benn stratégie dem na ba am assemblée foo xam ne fa la ñuy daje muy seen sées waaye sées bi dañ ko doon nëbb bu ñu fa dajee maanaam ci li ñu doon waxtaanee li may wax nii mën naa cee bañ a sori ndax mooy méthode bi mu tegaloon ngir jàllale message am muy daaw bi waaye ci wàllu politique bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di yabal saxaaba yi ñu war a jógee Makka dem fi nga xam ne mooy Éthiopie bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jóge fi nga xam ne mooy Makka di ànd ak saxaaba yi di dem Madinatul Munawwara bi yonent bi ñëwee Madina politique bi mu def maanaam politique gu social bi nga xam ne moom la def asan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina ngir régler pauvreté ak ñàkk saxaaba yi nga xam ne dañoo jóge Makka ànd ak moom ñëw ñi nga xam ne dañ leen a fekk muy waa Madinatul Munawwara ñuy waa ansaar yonent bi daf leen a seexale maanaam kenn ku jóge Makka ku ne dañ laa boole kenn koo fekk Madina ne la mooy sab seex jàppale ko xoolal politique gu économie boobu maanaam ci wàllu jàppalante boobu méthode boobu nga xam ne moom la tëral waaye politique gu adoptation boobu nga xamante ne raciste jàppe waa ji étranger di ko siis yooyu yëpp dootu amati parce que daf laa gëmloo ne la sab seex la nga xamante ne am na ñoo xam dañoo pare pour bokk seen alal yi am ñoo xam dañoo pare pour bokk liñ amoon yu yaatoo am na xisa bu siiw buñ ciy nettali koo xam ne kiñ ko seexaleel da koo wax ne ko am naa lu man ñeenti tool dama lay jox ñaar jël ñaar mel ne ku naan ko am naa lu man ñeenti kër dama lay jox ñaar jël ñaar dem na ba àgg ci sama soxna yi ma am sax bu dee ñeent wala ñaar damay bàyyi kenn bu iddaam jeexee nga jël ko waaye kooka ne ko yooyu yëpp baax na waaye tegtal ma rek yoonu marché bi tegtal ma seen yoonu marché waaye loolu li ma ci bëgg a jublu mooy
xoolaatal alayhi salaatu wasalaam doxalin woowu ñun tey suñu société ñi ngi toll ci aspect boo xam ne dañuy gën di beru dañuy gën di soriyantoo mu mel ne bu ñu xoolee yooyu yëpp dañuy gis ne politique l'islam daf ko jàngale waaye dafa bëgg sax nit ki di ko def moo tax muxaddima boobu ma la defal ci introduction jaar ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak taxawaayam ci dimension yi nga xam ne moom la ko yàlla mooñaale mu nekk nit ku mat dimension yooyu am ci aspect boo xam ne aspect politique la di bu yaatu loolu ci mat a bàyyi xel la bokk moo tax kon mën nañoo delloo politique ci lislaam dafa fekk nag buñ ko bëggee jël ber ko ni nga xam ne noonu lañ koy bere mu mel ne politique ngir jot ci nguur loolu jar naa taxaw xoolaat politique ngir jot ci nguur maanaam nit ki day politique ndax dafa bëgg ñu fal ko nangam du façon boobu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon def waaye moom politique ngir jubóole nit ñi ak seen borom la doon def politique ngir jubóole nit ñi ak seen borom moo tax li waa ji doon wax naan boo bëggee doon Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu dëgg-dëgg da ngay wuute ak Omar c'est-à-dire da ngay wuute ak Omar du caagi ne da ngay wuute ak principe bu Omar waaye contexte bi Omar doon dund ak jubluwaayu li mu doon dund ak yow mën naa wuute ni Omar doon soloo ak yow ni ngay soloo mën naa wuute waaye dellu siwaat ci lépp loo xam ne day tax am pénc jag am pénc day dox ni mu war a doxee day doon pénc muñ samp bonne gouvernance loolu dama ne nañ jàngaat dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama njàngatu tey ak sama waxtaan li tax ma lay taayale ko loolu ubbeeku ko mooy dañuy tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko waxtaane réew mi bëgg nañ ko lool alayhi salaatu wasalaam ndax ni ñu ko mag ñi jàngale bind nañ ci moom ci façon yépp waaye bëgg naa ñu xooli ko ci alayhi salaatu wasalaam ci wetuk politique ci boppam ak doxalinam moo tax bi ma gisee mbokk mi ma doon ndokkee léegi di Cheikh Yérim Seck mu ne dafa bind ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisaguñu livre bi nag wax dëgg yàlla livre boo liiragut nit mënu cee sori waaye ni mu ko présenté ak li mu doon wax am na solo wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara du ci ñàkk solo waaye man maa ngi doon xaar peut-être moom xam-xam bi mu am ak expérience bi mu am ci Occident tey mu jëloon genn fànn képp maanaam ci misaal Cheikh Yérim yonent bi alayhi salaatu wasalaam digganteem ak jigéen ñi maanaam taxawaay bi nga xam ne moom la am ci jigéen ak importance bi mu ko jox dégg naa ay points yu mu ci jot a tudd ci ñaari émission yi ma ko topp yépp waaye tey Occident ni mu jàppe jigéen ak fi ñu ko teg ak li ñu jàpp ne ñu ngi koy jox ay àqam ak i yelleefam ba tax sax léeg-léeg ñu jàpp ne l'islam da koo delloo ginnaaw jàngataat dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak solo si nga xam ne moom la ko indil ak dayo bi nga xam ne moom la ko jox pàccaan yooyu maa ngi ciy woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay intellectuel te ñu doon ay bindkat ñu gën a jël yëf yooyu pàccal ko mu nekk li nga xamante ne nii mooy seeni taxawaay ci loolu ñun li ci suñu wàll tañ mën koo joxoñ mooy fànn gi nga xam ne moom la ñu joxoñ waaye boo jëlee diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ndaw ñi nga jël diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak liggéey nga jël diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jigéen ñi nga jël diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak pénc mi maanaam jàmm ji ñëpp bokk loolu ay dimension la yoo xamante ne ni dafa extraordinaire léegi loolu kon daf ñuy jëlee bu boobaa ci lim maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax baax nañu xam maam yi waaye loolu ci réew mi moom ñoom alaaji bu saaxu gàmm nañ ci ñoom tafsir Abdourahmane Gaye gàmm nañ ci nit ñi waxtaane nañ ko fu ne ba maami yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci téere yépp mi ngi fépp ñu baree xam nañ ko te mën nañ koo xam waaye lubbu dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xam yenn point yi loolu dafa bokk ci li nga xam ne lim ñuy apporteel yu yaatu la te yu am njariñ lay doon yoo xam ne danañu dimbali lool moo tax ci dimension yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu politique ak jëflante damay taxaw ci boo xoolee yonent bi bu daan bind ñi nga xamante ne nekkuñu woon ay jullit ci wàllu diplomatie xam nga day am ay bindante ay courrier lu ñuy bind diggante réew ak réew wax yu ñuy séq diggante réew ak réew alayhi salaatu wasalaam bind na réew yi nga xamante ne buur yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci àdduna bi te am doole puissance yi gënoon a rëy yépp bind na leen woo leen ci li nga xamante ne nii mooy mission bi ko yàlla indi woon yónni woon ci dimension politique ak dimension yaatal niveau international
sama xarit bëre Oustaz Mouhamadul Amin Dramé dafa ànd ak Serigne Abdou Mbacke ñu seeti genn kilifa ci kilifa yi nga xamante ne bokkuñu ak ñoom diine am tur wu ñuy wooyee kilifa gi mu ne ma damaa am problème ci wooyee ko tur woowu ndax day mel ne su ma koy wooyee dama ko naan yàlla nga wala maa ngi koy màggal wala maa ngi koy yëkkati xoolal yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo xam tey Kisra la moo xam Xaysar la moo xam ku man di doon bu leen doon bind lettre da ci doon boole tur yi ñu leen di wooyee donte moom jàpp ne mooy al azim ndax al azim mooy yàlla mu màgg mi waaye da koy nangoo wooyee ci lettre bi xoola lool daf koy nangoo wooyee ko ci lettre bi mu koy bind ndax diplomatie ak li yëf yi laaj parce que loolu du pas-pasam waaye mooy jox nit ki wàccuwaay bi nga xamante ne moom la ko ñi ko wër jox ci méthode politique ba mu ñëw ba jege si la ba nga convaincre ko nga door koo indi yow ci li nga nekk moo tax ñu wax ne laa ikraha fi diin laa ikraha fi diin alayhi salaatu wasalaam ci jël position gis nga suratu ruum alif lam mim xulibati ruum fi adnal ard wa hum min baadi galabihim sa yaglibuun fi bid sinin lillahi al amru min qabl wa min baad wa yawma idin yafraxu almuminuuna bi nasrillah ba aaye jeex bi muy jël position wu politique xeex boobu dara laalu ko ci waaye ruum ñooy xeex ak beneen nation mu jàpp ne romain yi ñoo ko gën a jege ci pas-pas mu jël position wu faral leen xoolal loolu mu jël maanaam neutre l'islam du diine neutre faaw nga far ak dëgg faaw nga far ak dëgg yonent bi neutre dafa jël position wu mook saxaaba yi ñoom ñëpp di supporter ruum fañ nekk far yàlla dogal ñu gañe ruum moom da alxuraan ñëw di ko wax noonu ne ko gañe nañu ruum waaye balaa yàgg ruum dana fayu dana gañe ci ay at yu néew yoo xamante ne nii dana jotaat pouvoir am dana gañewaat ñi ko gañe woon ma ne kon l'islam du diine neutre bañ na ko ba day jàngale ñaar ñi nga xamante ne dañoo jote l'islam nee na bu ngeen xamee dëgg ngeen xam ne waa ji dañ koo tooñ ànd leen dem ca ka tooñ xamal ko ne ko yaa tooñ na bàyyi bu bàyyiwut ànd leen ak ki tooñ ngeen dal ci kawam waaw loolu l'islam jàngale maanaam bu fekkee ñaar dañoo jotee ñaar dafa jote yàlla nee na defare leen diggante bi defare leen def waxul neutre leen de seetaan leen xam nga ñun dañuy seetaan diw ak diw de neexoowuñ diw ak diw de dañoo am problème penc mi syndicat sàngam ak direction ba dañoo jàppante l'islam nee na dem leen ngeen defare na am ñu sol seenu dàll dem defare leen bu ñu mënta sol seenu dàll nañ leen woolu ñu ñëw ñu defare leen comme ni ko ma Abdou Aziz Sy Dabakh doon defee su fekkente ne penc mi demee na noonu ngeen ñëw di defare yëg ne diw mi moo tooñ waaye nanguwut a bàyyi xamal leen ne ko yaa tooñ fa in baga ihdahuma ala al uxra fa xaatilu lati tabqa ata tafia ila amrillah loolu alxuraan wax ki nga xamante ne dafa féttéerlu bañ ne du dellu si ginnaaw ca lam nekkoon yàlla nee na xeex leen ak moom ba ba muy dellu si moo tax neutre léeg-léeg nit day wax naan damaa neutre waaye fekk na yombut de xam naa ko yàlla may jàmbaar nga neutre far daal na nga góorgóorlu sa kemtulaayal kattan ba fi ngay far nga jàpp ne fa la dëgg nekk boo demee ba yëg ne da ngaa juum nangu la dëpp boo demee ba yëg ne dëgg nekku fa itam na nga ko nangoo bàyyi sëriñ Abdul Ahad mu baax mi da doon wax ni am ful la mooy loo man di nekk ci lu baax fu ca lu baax yem nga yem fa waaw foo demee ba xam ne lu baax la jeex na rek yow fuñ ca yem rek yem fa jàngal nañu lu ne moo tax moom da doon jël position moom sëriñ Abdul Ahad ci contexte bi may wax nii ci wàllu politique fu mu ko mas a jëlee fu ko jël ko mas a jotee bu jël ko jotee day jël position boo xam ne position bu dëggu la taxawaay bi nga xam ne moom la war a am yow ngay dund yow bëgg ne yow da ngay neutre yow maanaam man damay toog damay neutre sama yoon nekku ci sama nangam dëgg la sama yoon nekku ci moom nit mën na koo wax ndax loo xamut maandu ca baax na loo xamut am na koo xamante ne liy dox moom da koo xamut moo tax mu préféré maandu waaye ki xam ñaari ginaar sax dañoo wax ne bu ñu doon xeex nga di leen xool sa xol dana am ginaar gu mu bëgg mu maanaam mu gañi man léeg-léeg may seetaan documentaire yi Assane ci àll bi gaynde di dàq aw rab du mu bëgg mu jàpp ko bu ko jàppee ba nar koo noggatu damay effacé daal di jàll ci beneen ma xam ne sax nanguwumaa topp sax maanaam defet bi ma ci nar a amee waaw Balla Gaye ak Tapha Tine seen làmb ji jàll ba léegi seetaanuma ko ndax damaa gis bëggoon koo seetaan far ubbi gis rek fépp ñu def fa fotoy Balla Gaye ma xam ne comme daan na mbërum bawal mi te dégg naa da koo dóor ma ne kon Balla jërul ma lay seetaan bii paa ndax bii paa Tapha Tine laa bëggoon mu daan ndax ñun waa bawal buñ la daanee mën a daan Modou Lo après ñu nekk roi des arènes mais malheureusement xam naa Tapha da ngaa téye loxo yi téye bu njëkk ba nga bàyyeegul ba léegi mais danañ ci jógaat léegi kon ma wax ne kii seetaan ñaari ginaar sax dana am ginaar gum faral léegi ci pénc mi itam yi fiy dox
koo xamante ne nii xam nga ne lii mooy dëgg lislaam nee na la faral ak moom. koo xam ne far nga ci dara ba jàpp ne dëgg la ñu dem ba mu yàgg ñu xamal ne la du dëgg nangu la dëpp ca la nga xam ne moom nga nekkoon loolu moo dëppoo ak njàngalem yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam loolu moo dëppoo ak gisiinam te taxawaay boobu la amoon ci politique. kon laytaay gi ma def ak li ma waxtaane nii li nga koy déggee mooy man li ma tuddee politique bonut kon li ma tuddee politique bonut am na nag politique bu bon wala am na lu bon lu ñu tuddee politique. Alman Faluuti yi day wax ne moom bëggut politique ndax mënta politique ñu ne ko lu tax mu ne bëggumaa nekk ab fenkat ngeen baal ma nee na moom bëggut a nekk fenkat te nee na politique bi mu gis ci àdduna dafa ànd ak ay fen daa mel ni kii dàq fen moom la ñuy wax ne sa waay dafa mën a politique ki dàq wor la ñuy wax ne sa waay dafa intelligence am bépp jëmut ci tabax ay am réew jëmut ci wax lu jariñ nit ñi waaye intelligence su mën a wor la intelligence su mën a taf yëngal maanaam dugg génn taf yëngal moom loolu mooy intelligence am bu dee loolu politique moom baaxut. Alman Faluuti bi mu ñuy wax politique nee na politique gu léegi politicien bi day jooy te fekk day ree maanaam day jooy te fekk day ree maanaam dara day xew mu cay jooy bay wiñaaru te fekk xol bi mi ngi ree dafa kontaan xam nga ni kii baaxut loolu mooy naafiq day reetaan te fekk day jooy nee na politicien wu léegi day rey ki dee day fekk moom moo ko rey waaye mooy toog ci bàmmeelam di jooy di nangu njaal yi mooy toog ci bàmmeel bi di jooy di nangu njaal mi allahu akbar di jooy yu metti di nangu njaal mi ma ne boobu politique nag ku ne xam na ne bu wute naag bi ma doon wax léegi dafa am bu baax man boobu laa jël yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam def ko ci muy suñu référence mooy bi ma jàpp ne mooy politique bu baax bi moo tax dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa ciy natt ndax yàlla da koo jox ay xissa yu bari yonent yàlla muhammad du woon buur yorul woon ngóor mais yàlla da koo nettali ci alxuraan ay buur jël ci taam nag sama borom jël ci taam alxuraan téere bu riis la temps bi ci nekk dafa seer mais teewul yàlla jël ci temps bu yaatu boo xamante ne da cee nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay ngóor yu fi jaaroon nettali ko Firawna xoolal xissa Muusa ak Firawna ñaata yoon la ko yàlla wax ci alxuraan ak façon yi mu ko waxee façon bu ne mu waxee ko nguur ku yor nguur bañ koo ñàkk mooy ci pouvoir bi nanguwoo am opposant nanguwoo am ku bëgg nguur gi àggoo sax ci dem élection di nangu ñu lay gañe waaye ki nar a nekk opposant da lay jaral nga rey ko nga xam ne moom bu mu fi màggee bu juddoo rek. mbokk yi seetaan